Assalamualaikum warahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax Sawtul Uqab TV la voix de Jaxaay ñu ngi woon téere bi ñuy wax al mu'jizatul qur'aniyya les miracles du Coran leçon tey bi ñuy jàngale ñu ngi woon ci théorie Darwin aslul xayaati ak alxayaatu taati min alxayaati aslul xayaati l'origine de l'existence cosaanu dund ñoom niñ ko gisee ñoom Darwin bismillahi rahmaani rahim taftaridu dafa teg ci taabal ji de benn proposition moom nazaratu tatawur seen théorie bi ñoom waa Darwin ne anal anwaa al xayata xeet yi dund nasaat ñi ngi juddoo min xaliyatin xayatin waahidin ci benn cellule buy dund benn kese boo xam ne nee nañ wujudat mi ngi nekkoon fil ardi ci àdduna bi albidaiti ci commencement ba àddina cosaan ba qabla salaasati malaayina wa samaani miati sana lu jiitu lan 3,800,000 ci ay at ma 4 millions yo manki tuuti waaw kayfa yumkinu naka lay jàppandee li xaliyatin xayatin waahidin ci benn cellule buy dund benn de antantije mu fabriqué mu jur malaayinal ajnaasi ay millions de ci ay xeet alxayati yu dund almuaqadati yoo xam ne benn bu ne dafa compliqué ni mu amee wala iftaratna bu ñu proposé woon ne anna hada nawa façon bi min tatawur noonu la évolué ba amee nii ba xeet yi amee nii bu fekkee loolu qad xasal bil fi'l dafa am waaw limaza pourquoi day laaj limaza pourquoi la najidu gisuñu asara zalika benn trace ci yooyu noonu fi ayyin min al mutahajjirat ci fos liñ gas yax yu yàgg yi lu tax gisuñ loolu hadihi baadul asilati lii yenn ci ay question la alati yoo xam ne lam tastati ba léegi mënul an nazariyatu darwiniyatu théorie darwin bi al ijabati alayha tontu ko ba léegi nii walakin as-su'al al awwal question bu njëkk bi wal ahamata gën a am solo yataallaqu mi nga ajulan bil qudwatul ula ci première page li amaliyati tatawur ci ay opération de l'évolution bi ñu wax ñoom al maz'um bi ñu wax ñoom dafa évoluer rek daal di am yàlla bind leen waaw première laaj bi kayfa in basaqat naka la soqi ko naka la soqi ko al xaliyatul ula bu njëkk bi waaw ay junni xeet espèces yu bokkul ay millions yu bari na leen benn cellule juree aywa ñoom ñu ne mujj wax ne alxayaatu taati min alxayaati ñu ne dund daal la vie devenir de la part de la vie dund daal mi ngi jóge ci dund mu jeex na nekkul ne dañoo bind yàlla bind lam yusir ba léegi junjul moom Darwin fi kitaabihi ci téeram ba de yaakaar téere ba dara la junjul illa aslil xayaati abadan waxu cosaanu dund jamais ba léegi waxu ci dara waxu ko fal mafahimul ilmiyatu ay concept scientifique yi allati kanat saidatan nga xam ñoo dominé woon ci jamonoom fi asrihi istaxarat li ñu gëmoon mooy ala fardiyati kawni ajsamil kainati alxayati alors jëmmi yii di dund ci kaw àdduna bi les êtres vivants zaata tarkibatin basitatin jiddan donc composition bu simple la kese lu yomb la jékki-jékki rek defaru taxaw gis nga fa munzul xuronil wusta depuis la moyenne siècle wal ajyal ak la moyenne génération alati taaqabat ñoo toppante bu ñëw baadaha bu ñëw beneen ñëw kaana nekkoon na hadihi nazariyatu théorie bi allati tu akkidu moom dafa confirmer ne anal jamaadaati yi nga xam ne amuñu ruu ay bant ki xob ay ñax te jamaat dañoo dajaloo rek ma baadihal baadu ak seeni moroom rek li tu kawwir ñu formé alkainatil xayata ay êtres vivants jékki-jékki rek yuy judd daal di soso ay bant ki ñax ay ndox yu nëb daal di jaxas ba yàgg rek am yu ci juddoo nekk ay rab jinax yeeg ak yeneen juddu nag yeeg bëy juddu pourtant nekkoon na loolu ñu wax noonu maqbulat di lu ñu reconnaître illa haddin kabirin gëm ko lool nag
faqad kaana hunaka amoon na sax i'tiqaad benn ngëm-ngëm said bu dominé ni anal xasaraati bet yi sax yeeg gunóor yeeg jiit yeeg jaan yeeg sànqleen yeeg te wala ñu ngi juddoo min baqaaya taami ci ay ndesiti ñam ay ñam buñ lekk mu des ñu teg ko ne ci la yooyu ci la rab yooyu juddoo wal fi'raanu ñu ne jinax yi minal qamhi mi ngi jóge ci dugub wala mboq muñ jal ne bu yàgg jinax yi juddoo ca biir nit ñi daal di koy gëm waxad ujireen amal nañ tajaarib ay test moo siiratun test yu xóot ñoom de waa Darwin li isbaati hadihi nazariyati pour mën a dëgëral théorie bi ci liñ wax nii faqad wada'u ñu daal di wut ñu daal di sotti ba'dal qamhi quelque dugub ak mboq ala qid'ati thiyabin muttasiqatin ci ay morceau saako yu xotteeku yu màggat ñu bàyyi ko foofu de wax tax doo ñu jàpp ne bi annal fi'raana jinax yi sawfa tansa'u danañu juddoo anha ci dugub jooju ak mboq moomu ñu def ci ay xotti saako yu xotteeku jal ko ne bàyyi ko fa ba'da fatrat nee na ab diir bala moo yàgg danañ juddu ñoom jinax yi wa zannañu jortu ne anna haadihi hiya at-tariqatu nafsaha lii rek mooy yoon wi allati tatawaladu minha ci la juddoo même addidaanu sax yi fi luhumi ci yàpp bu ne bi mu am sax ñu ne foofu la juddoo sax yi ñu ngi juddoo ci biir yàpp bi wa zalat continuer haadihi al-iftiradatu proposition bi de saidatan mooy nekkoon li nga xam ne mooy lu dominant lu prévalent ñëpp gëm ko li ajyaalin mutaaqibatin ay génération yu ñëw jeexal yeneen génération yu ñëw ñu gëm loolu lépp fi zalika zaman ci jamono booba walakin lu dul dëgg du yàgg de walakin baada fatratin ginnaaw benn temps mene zaman ci jamono asbaha mujj na minal mafhum di lu ñëpp comprendre ne ana déedaana sax yi laa tatakawwanu ñoom formé woowuñ ala lahmi ci ab yàpp bi tariqatin tilqaiyatin automatiquement teg ne yàpp rek ba mu yàgg ay sax juddoo ci amul wa innama yaxmiluha xam ne dana leen fa indi ñoom sax yooyu azubaabu ay weñ ala sakli yaraqaatin ay yuul weñ yoo xam ne yuul yu ndaw yoo xam laa tora bil aydil mujarrad kenn mën leen a gis ci bët kese déedéet bu fa télescope wala ay longueur yooyu ci nga leen mën a gis yuul yooyu dañoo ndaw ñoo fi indi sax yooyu xataa fi fatrati lati même ba ci temps bi nga xamee ni kataba bind na fi ca temps boobu Darwin téere boobu di aslul anwaa l'origine de l'espèce kaana nekkoon na hunaaka i'tiqaadun benn ngëm-ngëm maqbulun bu ñëpp reconnaître nangu ko ilmiyan ci scientifiquement de ñu ne bi annal bactéries yi ak microbes yi te tawaalu ñu ngi juddoo minal jamaadaat ci ay xobe ki ay yu nëb yu dundul yu amul ruu ñu daal di gëm loolu wa ba'da 5 sanawaat ginnaaw bañ demee 5 ans min nasari kitaabi Darwin ginnaaw bi nga xamee ne mool nañ téere Darwin bi ba tasaare ko ñëpp gëm li mu wax ne yàlla bindul Afrique ñoo jékki-jékki am ab talat gis nga de lu dul dëgg lu yàgg ab talat yàq na iktisaafaatu Louis Pasteur ku ñu benn scientifique bu ñuy wax Louis Pasteur yi nga xam ne moom la dégg nga ay découverte am li mu génnee yàq na mazaimahu mbooleem prétexte yi nga xam ne moom la Darwin amoon da koo dajjati benn par benn ne ko mbooleem li nga wax dara amu ci allati sakkalat asaasa nazariyati tatawwur yi nga xam ne moo doon fondement wu théorie bii di théorie Darwin Louis Pasteur ba mu ñëwee da ko dind ba mu set wala xad la xasa Pasteur moom dafa tënk an natija résultat bi mu génne allati tawassala ilayha ba'da dirasatin de ginnaaw ay étude ay essai yu jël temps bu yàgg istaghraqa fatratan tawilatan min az-zaman temps bu yàgg la jël mu jël ci temps sonn ci gëstu teg ko fa wër bi qawlihi xool li mu wax moom moo wax ne anna zaama bi anna al-jamaadaati yumkinuha an taxluqa al-hayaata qad dufina fi taarixi ila al-abad waaw Louis Pasteur borom xam-xam la comme Darwin ëpp ko xam-xam gën koo rafet gis-gis gën koo sonn ci gëstu mu ne ñi ne mu wax ne bépp prétexte wala bépp allégation wala bépp prétention wala bépp contention bu wax ni dund bu wax ni nee na yi amul ruu ay banta ki xoba ki ñaxa ki
yooyu yumkinuha ñoom mun nañ an tax la ko ñu bind alxayaatu dund nee na wax boobu mboolem prétexte yooyu xalaat boobu xat du fi na fi taarix ilal abad dañ ko gas suul nee na loolu nee na gàcce la sax ñu koy génne nit ñi di ko gëm Pasteur moo ko wax de Louis Pasteur di boroom xam-xam foofu bu ëpp Darwin xam-xam nee na mbooleem ñi wax ni yi amul ay ruu ay bant ak i xob ak i tamaateeg ay dégg ay xeer dañoo dajaloo ba yàgg am lu fa juddoo di nekk luy dund nee na wax jooju gàcce la ñu di ko wax nañ ko gas nañ ko suul sax dèjà nee na fu kenn waxati waaye teewul gis nga ku ñëg rek waxat rafada lànk na al mudafiuna an nazarati tawur ñi nga xam ñoo du jéem a défendre théorie Darwin bi l'évolution bi ñoom dañoo lànk maata wasala ilayhi Pasteur résultat bi Pasteur gi ne dañ koo bañ li moo detin taw yi ñu lànk bu dëdd naajoo neen duñ ko gëm jàpp ca lañ jàppoon walakin gis nga lu dul dëgg du yàgg walakin waaye baada an kashafa ginnaaw ba nga xam découvrir na feeñal na al ilmu science at tarkibatal muaqadata li aqaliyatil kainil hayy la structure très compliquée pour benn cellule bu benn être vivant bañ ko gisee bañ ko trouvé lañ wax ni lii nii ñoom li ñuy wax ni jëru sa yëkkati jékki-jékki am rek automatiquement lu jékki-jékki dund amul science loolu la wax bañ waxee li nag indi ko nag feeñal ko waajaha la jàkkaarloog moom fardiyatul xaayimatu te wër bii fi nekkoon ñu gëm ko muy bu Darwin ala anna kawnal xayaat yi ne nekku dund mi nga amee in ba saxan mi ngi soqi ko bi maax di sit fa par hasard automatiquement dafa jékki-jékki rek tombé am mu daal di am la jàkkaarloo am mazid min al maaziq yeneen problème yoo xam ne xamuñ fuñ koy lijjantee moo tax théorie bi ñoom ñëpp dañoo jékki-jékki noppi ci xamatuñ lu ñuy wax ña ko gëm nag gëm ko continuer bëgg gëm loo xam ne amul théorie Darwin bi mu dàq bindu yàlla ne yàlla bindul xeet yi dund yàlla bind leen affaire dañoo jékki am par hasard automatiquement ay ku ko gëm weddi nga yàlla de te ko weddi yàlla musiba dal la da doon wax rek li mu wax amul tegu ko fenn fu wóor borom xam-xam yaa ngi di science dind na li mu wax borom xam scientifique bu ko ëpp xam-xam di Louis Pasteur dàq na li mu wax kon naka la nit continuer di ko gëm encore léegi nañ gëm yàlla la ñu gëm yàlla moo bind keneen bindul aywa bàyyi xel bu baax yàlla nañu yàlla dëgër su ngëm saxal ñu ci ngëm seytaan yi jóg pour yàq pour bëgg a teqali nit ak diine bëgg a teqali nit ak gëm yàlla ñooñu yàlla leen ëpp doole seen wax yooyu day mujj xalanku daanu te duñ ci mën dara yàlla boole leen ñu leen ëpp xam-xam fuuf ëpp leen gis-gis dindi seen wax yi sànni ko te duñ ci mën dara yàlla ku ko dëkk da ngay xalanku de wassalaamu aleykum wa rahmatullah